mii mooy ci man déglul bu baax bokkul ak ay de lu ñu tekki ñoo bokk nag même barab mii mooy ci man nañu indi yenn verbe ñu doog a comprendre lan mooy loolu bu ma ne tell mooy wax give mooy jox help mooy dimbale send mooy yónnee walla envoyer bu dee dama bëgg wax ne wax ma waaye lan lay wax dama naan tell me bu ma bëgg wax ne give maanaam jox ma dama naan give me bu ma bëgg wax ne dimbale ma dama naan help me su ma bëgg wax ne yónnee ma maanaam envoyer ma dama naan send me exemple ma ne send me a message dégg maa ngi liiraat ci kaw tell me wax ma give me jox ma help me dimbale ma send me yónnee ma maanaam envoyer ma dégg nga léegi nag place bi mii nekk nii bépp pronom bi ñëwaat mooy personal pronoun object bi ñëwaat fa lay nekk moo tax dañuy continuer benn par benn nga xool ok ñu dem ci beneen muy as baat bi du use du yas lan la mooy as bu dee ne personal pronoun lay si jublu exemple ci loolu as mooy si ñun buñ joxee yeneen exemple muy listen to déglu talk to wax ak walla talk to wax call mooy woote maanaam woo love mooy bëgg walla nopp bu la neexee tax mën nga def like dégg xam nga as mooy si ñun bokkut ak ñun de waaye mooy jël barabu ñun mooy lan ci anglais mooy wii waa léegi si ñun nag mooy as exemple bu mu bëgg a wax ni déglu ñu waaye déglu la li ñuy wax ñun dama naan listen to us bu ma bëgg a wax waxal ak ñun waaye dama naan la talk to us bu ma la bëgg a wax ne woo ñu de bul ñu fàtte nag ñu woo dama naan call us bu ma bëgg a wax ne nag ñu bëgg dama naan la love us wala like us dégg gis nga kon ci même ligne mii bi ñu romboon léegi mooy ci man dégg waaye as mooy si ñun mbir moo xam ne dafay jëm si ñun du ñun ñoo koy def de keneen moo koy def mu jëm si ñun wala leneen ndax bu ma ne listen to me mooy déglu ñu donc déglu gi du ñun ñoo déglu yow yaa ngi déglu waaye ñun ngay déglu waxala ak ñun dégg mooy yow yaa di wax mu jëm si ñun call us mooy yow yaa di woote mu jëm si ñun love us mooy yow yaa di bëgg waaye ñun ngay bëgg bul fàtte ni maa bi de muy as ñu dem ci beneen muy lan ci ligne même ligne mooy yiw nag ñaari mbir lay am moom itam daa am yiw boo xam ne mooy tekki yéen walla yow am yiw boo xam ne comme bi muy tekki si yéen walla si yow bul ko fàttate loolu tax moom dafa yaatu dafa am ñaari fonction dafa am yéen ak si yéen am yow ak si yow exemple ñu ut yeneen i phrase maanaam yeneen i verbe aussi pour mën ko jëfandikoo bu mu bëgg wax ne I invite mooy invité na wala ma ne they know ñoom xam nañu wala ma ne he missed moom de namm na wala ma ne she loves moom bëgg na maanaam moom nopp na léegi phrase yi bu nekk mën naa ko jële ma jëfandikoo you pour xamal la ne mbir mi ci yow la jëm waaye jëmul si ñoom ñu koy def wala jëmul si man mi déedéet bu ma ne Ali ba nga ne naam ma ne la Ali I invite you mooy invité naa la dégg bu ma ne they know you mooy ñoom xam nañu la bu ma ne he missed you mooy moom namm na la bu ma ne she loves you moom dalaa nopp de she likes you moom dalaa bëgg dégg ba xoolee lignement boobu I invite you invité naa la kan moo invité yow wala man maa la invité donc yow defoo dañoo def mu jëm si yow dégg ba mu jeex
ñu continuer ci beneen muy them mooy si ñoom bokkut ak ñoom de ñoom mooy they waaye them mooy si ñoom. ñu wut yeneen i phrase aussi pour man mu gën a leer. bu ma ne look at mooy xoolal, bu ma ne sell mooy jaay, answer mooy tontu, bu ma ne hide mooy nëbb. léegi yii nii yeneen i verbe la yoo xamante ni mën nga koo am jëfandikoo ko comprendre bu baax a baax lan lañ bëgg a wax ci them mooy si ñoom, waxuma ñoom ñoo def de déedéet dañoo def mu jëm si ñoom. comme nga ne jox ma googu noonu jox leen googu mooy them. exemple ma ne yow bul ma xool waaye look at them mooy xool leen. bu ma ne sell them mooy jaay leen. bu ma ne answer them mooy tontu leen. dégg nga bu ma ne hide them mooy nëbbu leen. léegi dem gi lan moo tax mu jar a taxaw aussi def jàngat mooy dem gi ñaar la mën a boole. daa boole nit ñu bëri ñu fi nekkul ak yeneen i matériel yu fi nekkul. boo boolee Ali ak Modou yu fi nekkul dem lay nekk si ñoom. boo boolee Modou ak Ali Modou ak Fatou muy góor ak jigéen dem la ñu fi nekkul. boo boolee ak kaat muy muus ak Ali dem la ñu fi nekk. boolee cee muy sees muy banc bu ñuy toog ak Ali dem la maanaam moom dafa yaatu. bu ma ne look at them mooy xool leen, sell them jaay leen, answer them tontu leen, hide them nëbb leen. ñu continuer ba léegi ci même méthode boobu am him. lan mooy him mooy ci moom. exemple ni ma waxee woon nag mii mooy ci man maanaam ma. af mooy ñun mooy ñu. dégg you mooy yow si yow wala si yéen. them mooy si ñoom waaye him tim mooy si moom. exemple ko lay tekki. ñuy ut yeneen phrase fii muy gis. dégg nga bu ma ne explain mooy leeral maanaam expliquer. bu ma ne let mooy may ko wala bàyyi ko. bu ma ne wake mooy yee maanaam yee ko mais day ànd ak at bu fekkente ni yee ci nelaw lay nekk. léegi su ma bëgg wax ne moom de pour nga bëgg expliquer loolu lijjanti loolu see him mooy gis ko maanaam call him in a corner woo ko ci ab koñ. wala ma ne explain him the lesson expliquer ko leçon bi nag ba mu comprendre ko. wala ma ne let him go bàyyi ko mu dem. wala ma ne wake him up yee ko day nelaw yee ko. gis nga see him mooy xool ko wala gis ko gisee la moom. explain him mooy leeralal ko. let him mooy bàyyi ko wala may ko. wake him up mooy nga yee ko. ñu dem ci beneen muy her moom itam bokkut ak she mooy jël nag place she mooy moom ku jigéen comme Fatou bu fi nekkul she ngay wax. waaye bu fekkee ne Fatou li ñuy def si moom la jëm booba her lay nekk. exemple dama bëgg wax ne Fatou moo ngi ñëw dama naan she is coming. voilà loolu moom moo jëf waaye nag su ma bëgg a wax ne moom def nañ ko nangam her lay jëfandikoo. exemple ci yeneen phrase ñu mën ko am ma ne chat with wala dance with. chat with mooy waxtaan ak. dance with mooy feccal ak. discuss with mooy waxtaan ak ba léegi wax maanaam waxtaan ak moom. date with mooy génn ak moom.